إخواني يا خير منقذي وفقت بمدح فائق بزمردي رسول من الذات المقدس سرها قبيل وجود السر أنسي وجهبزي نبذت ورب البيت حب سوائه ألا يا حبيب الذات سوءي ألمبذي فإني لعمري ما بقيت متيم بحب رسول الله كافي ومنقذي وشغلي مدى الأيام مدح جنابه ألا يا ملاذ الخلق جد لي وانقذي وقدني إلى المحبوب جد لي بالمنى وصلني فإني للصلاة لك الذي وقل لي إلى المحبوب جد لي بالمنى وصلني فإني للصلاة لك الذي أتيت وإن الشكر قل بقلتي تقبل بفضل منك يا خير منقذي فصلى عليه الله مقدار قدره وآل وأصحاب علوا كل جهبذي شمخت كوانغا yow yonantu anil akwaani walis nekk ji danga ko gis léeg-léeg balaa tagg yonantu dana jiital ay wax léeg-léeg mu def lii arab yi doon def tashbib def ghazal comme daatni mahatun dalluha wa ibtisaamuha daani awaana shaybi minha garaamuha qalbi lada al-ayyaami inda xibaa'iha qad azza minha alwaslu xatta salaamuha lu mel noonu dana ci jaar léeg-léeg mel ni dafay wax ci bëgg keneen ba ci kanam mu won la ne kooku jarta bëgg ndax koo xam ne boo ko bëggee tey nga gis ko ëllëg doo ko gis léeg-léeg mu matale ko lëreem léeg-léeg du ko matale bàyyil kooku ngeen la dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne boo ko bëggee foo nee nekk fa ak moom léeg-léeg mu def loolu léeg-léeg du ci jaar dafay tëb rek wax ak ki muy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme lii nga gis fii chamaxta anil akwaani dafa tëb rek ne ko chamaxta defut benn muqaddima pour nga xam ne ki muy wax ak daf ko jege na mu waxoon ne xarisun ala ahli sana wal madaixi bi janibi man suknaahu bayna al jawaanixi loolu daf la koy feeñalal chamaxta kawe nga anil akwaani walis nekk yépp yaa xayra munqidin yow gën ci aji xettali waaye yow gën ci aji xettali sama wa fukta nga kawe bi metxin wa fuktu kawe naa bi metxin ci tagg goo xam ne faiqin aji kawe la li zumuridi ñeexal urus ak xaalis maa ngi zumurud mooy luxa bi waaye nga xam ne kon zumurud danañ ko wax mu nekk loo xam ne ni dañ koy jëfandikoo bi maanaam zumurud mu nekk jawhar urus rasulun yonantu la moom min azzaati tukkee ci jëmm ji al muqaddasi ba de muñ sellal sirruha mbootam moom jëmm jooju qubayla wujudil sirri njëkk am ak mbóot unsi ki nga xam ne mooy wettal sama wajih bi ziita mooy sang sama yonantu bi mooy ki nga xam ne nekk na yonantu tukkee ci jëmm jiñ teddal gi njëkk mbóot bi di feeñ mbóot moomu nga xam ne man mooy sama wettal
moom tim mooy sama sang maanaam mbóot mi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kuntu nabiyan aaliman bi nubuwati wa aadamu bayna almaai wa tiin nabastu sànni naa wa rabbal bayti gëñ na ma ci borom néeg bi ki yàlla xubba siwaayihi bëgg leneen lu muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi gëñ ci yàlla kii borom néeg bi ne man dama sànni mbëggeeli lépp lu dul mbëggeeli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax kon boo gisee muy wax mbëggeel mel ni ku bëgg leneen taat ni mahatun dëlluha nubtisaamuha la waaji waxoon ne usammika lubna fi nasibiya taaratan wa aawinatan suada wa aawinatan layla xazaari min alwaashina an yatafattanu biha wa illa faman lubna fadatka wa man layla yooyu daf ne soppeem bi ne ko léeg-léeg dama lay tuddee lubna ci samay way léeg-léeg ma tuddee la suada léeg-léeg ma tuddee la layla waaye lan xazaari min alwaashina an yatafattanu pour rek bañ rambaaj yi xam sama soppe bi ba jéem a dugg suma digganteeg sama soppe bi moo tax ma leen di réeral léeg-léeg di ko jox ay tur léeg-léeg ma tuddee ko layla léeg-léeg ma tuddee ko lubna léeg-léeg ma tuddee ko suada waaye kuy layla wala kuy suada ba ma leen di bëgg gannaaw bu ma la xamee bëgguma keneen yow rek laa bëgg ibnul faari wax wa sarrih bi itlaaqi aljamali wala taqul li taqyidihi maylan li zuxrufi zinati biha qaysu lubna haama maa kulli aashiqin ka majnuni layla aw ku sayiru izzati ibnu farid ne taara pey bi waxal ci lu bit leeral ko bu ko jéem a tënk sax ngir rafetal taar boobu nga xam ne qays muy majnun layla ci la gëlamoon ba daf képp ku bëgg rek loolu nga bëgg fi bëggkat yi utee nag mooy fi ñi ci xam liñ bëgg ak ñi xamul liñ bëgg waaye dëgg-dëgg yàlla rek xeeyoo bëgg ak taaram bi ak feeñuwaayam bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbootam kenn leneen lu nit bëgg rek loolu la bëgg te xamul ne loolu la bëgg muy aju ci lenn waaye waxtu bu demee ba xam lim bëggoon dootu aju ci lenn ci yooyu ñi xam loolu nag moo ñooy gëñ di wax ne sànni naa mbëggee li keneen ku ma yeew kon ala ya habiba zaati yow ki nga xam ne yaay soppey jëmm ji ala waaw yee un bu sànnil suu i ñaawteef sama man yow rek laa bëgguma keneen kon nag bu ma bàyyee benn wàññeeku lu may tàggale nga ma ak moom te loolu ñaani teggin rek la waaye ki nga bëgg gu dëggu topp ko ram jëm rek nga jëm lam ne ca nga ne fa inni naka man la amri gëñ na ma ci dund sama te mooy ngëñ sama maa baqiitu feeg des naa mu tayyamun kuñ feebar loola bi xubbi rasulillahi ci mbëggeel yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kafi kay tasta sama wa munqidi kay aji xettali sama maa ngi gëñ ne feeg maa ngi dund yonent bi laa bëgguma leneen te loolu duma tàggoog moom feeg maa ngi fi maa ngi dund feeg maa ngi des waxul maa ngi dund feeg maa ngi des rek maa ngi ci loolu te ku nekkut ci dund bi terew yaa ngi dund ci dund bële moo tax mu waxoon ne idan sarafa alwaaruna an defni justati baqitu bi ahya al yawmi liqaay bàyyi ne na ñi suul sama jëmm buñ suulee ba ne naxoo mbaay suul nañ Cheikh Ibrahima ña ngay dem bàyyi mu ne ma des di dund ci yonent bi ak ci mbëggeel yonent bi ba bés ba ñuy dajee péncël yàlla kon mbëggeel googu amut termination amut terminal amut dayo wa shughli sama soxla li may soxlaxoo li may occupé mooy soxla gi olof yi wax arab la shughlu ak xaajo yëpp arab la xaaja mooy aajo soxla mooy shughlu nag mooy li lay soxlaal li lay soxlaal mooy liy jël sa waxtu
soxla ak aajo du benn aajo mooy loo soxla rek loo am loo xam ne da ngaa am aajo jëm ci moom naam boo jotee aajo ji jaana suxlu nag mooy li nga xam ne moo lay soxlaal mooy jël sa waxtu lépp madal ayaami diiti bés yi matxu janaabihi mooy tagg wàllam te tagg wàllam buñ ko jox waxee mooy tagg ko moom li may soxlawoo diita bés yépp sama soxla mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inna kibaar annaasi billeyli shughluhum rukuun wa awraadun tara alkulla axlasa wa zal abdu tuula alleyli yasharu munshidan ifa nabki aw ziran lilahin taraqasa mu ne nit ñu mag ñi seen soxlaay guddi mooy di rukkoo di wirdo bàyyi na man nag su ma soxlaay guddi yëpp mooy di tagg yonent rek sama soxla diitab jamono mooy tagg wàllam waxu tagg ko tagg wàllam nag tagg ko lañ ci jublu mu mel ni sax dangay wax ne àgguma ci moom naa àgg rek ci lu jokk ci moom tagg loola doy na ma alaa waaw yee yaa malaazal xalqi yow weeruwaayu mindéef yi jut yàlla na nga tabe lii ñeexal ma wa anqidi yàlla na nga ma xettali anqidi yàlla na nga xettali waaye xettali ma la ci jub anqidni bu tax doon bay si loolu lay wax waqud nii yàlla na nga xommat ma ilal mahbubi jëm ci soppi bi ki yàlla jut yàlla na nga tabe lii ñeexal ma bil munaa ci mébét yi wasil nii yàlla na nga jokkuma fa inni naka man lissilaati ñeexal may yi këllazi maa ngi mel ni baatab lazi ni muy aajoo jëm ci sila xam nga masdar mu nekk dafay am sila boo ne jaa allazi rek noppi wax ji du mat bàyyi na ni nga xamee ne lazi dafay soxla li ko mottali noonu laa soxlaa ma nit jokkoog yonent bi ak may yonent bi ni lazi soxlaa ak sila di koy mottali noonu laa soxlaa yonent bi way nii lissilaati laka lazi man nga wax ne jaa allazi akramtuhu wax ji door a mat waaye boo ne woon jaa allazi rek nit ñi dañ la wax ne li ngay wax ni lan wax ji matul bàyyi nag ne man matuma fekk yonentu bokk ci waaw ni lazi soxlaa leneen noonu laa soxla woo yonent bi kon nag comme nii laa la soxlaa jokk ma waaye nag sant yàlla ba nga xamee ne yonentu dañul mukk di ko jokk ateytu dikk naa maanaam dikkal naa la wa inna shukra naka cant gi xullun néew na bi xillati ci sama néewle maa ngi lay dikkal tagg yi ma lay tagg nii sant yàlla laa ci jublu bu fekkee sama cant dafa néew la ma xam moo néew waaye taqabbal yàlla na nga nangu bi fadlin ci sababi ngëneel gu màgg min ko tukkee ci yow yaa xayra munqidi yow aji gën ci aji xettali sama bu fekkee dama laa dikkat di la tagg bi sant laa ci jub cant gi bu fekkee ne tolloowut ak sa dayoo man maa toll noonu jëflanteel ak man yow ci sa ngëneel gi nga xam ne moo tolloog sa dayoo yow nga xam ne yaay gën ci aji xettali taggam yi kon sant la yuwaxiduhu walxaqu yuhdi salaatahu alayhi wa uhdi naxwahu bilmadaixi wa zal madxu zaaka alhamdu walshukru xiinama yaqillu shakurun lil ala wal marabi bàyyi ne na yàlla yonentu dafa wéetal yàlla boobu dara xamut bu koy wéetal rek a mën a xam yàlla it di julli ci moom muy ubbig nekk ak nekk gi man it may yónnee ci yonent bi ay tagg
tagg yooyu di tolloog moom it ay sant waxtu wi nga xamee ne ñii sant xéewal yi ñu néew lañ la yashkuruna allaha illa qalilan sant yàlla lu may lu néew ya'malu ala daawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakur ñii sant yàlla ñu néew lañ ñii sant yi li ñuy sant lu néew la bàyyi ne bu nit ñi néewal sant nag man maa ngi sant yàlla di julli ci yonent bi ba tey muy ay sant yi may sant sama borom fa salla alayhi llahu fa salla te julli alayhi ci moom allahu yàlla miqdaara qadrihi kem bak dayoom ba loolu dayoom ba mooy dayob nubuwatum ba miqdaar ba mooy dayob wilaayatoom kon mu ngi julli ci moom ci dayo ba kon mooy julli na ci dayob nubuwatum ak wilaayatoom bu dee nubuwatum moo gën a kawe wilaayatoom moo gën a yaatu loolu tax miqdaar ak qadru ute arab du yokku baat ngir font qadru ak miqdaar benn lañ ñoo bokk lu ñuy firi waaye bii gis nga yokku na miim yokku na alif kon maanaam moo gën a yaatu wa alin ak ñoñam wa asxaabin ak i saxaaba ñi nga xam ne alaw kawe nañ kulla ji bisi bépp sang